Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo siyaar leen encore saccage yi ma ngay gën di bari fii ci Sénégal kër yu bare bare taal nañ leen li ci doy waar nag mooy député bi fare ca fële ca Benno Bokk Yaakaar coalition boobu député boobu ñuy woowee Amy Ndiaye ñibi sax moom moo doon saaga kilifa diine gi ñuy woowee Serigne Moustapha Sy ba waral sax ñu daal di koy escanté foofu ci assemblée ba mu newoon sax dafa ëmb far avorté ba ñu jàpp ñaar député tëj leen tey jii nag ci manifestation 2 juin 2023 bi moom Amy Ndiaye ñibi moomu fii ñuy wax ak yéen ni këram ga nga xam ne fa la nekk daal dinañ koy sakaase kon foofu la toll ay du yem ci bopp borom Amy Ndiaye ñibi daal dinañuy taal këram fii ñuy wax ak yéen ni ginnaaw ba nga xamee ne sax taal nañ ci dëkk bi lu bare bari loo xam ne kenn mënu ko xayma lii mosu fee am li ñu doon wax naa ne la xewoon mois mars du xewaat lii moom moo gën a yées ndax jamono yi ñuy wax ak yéen 9 morts daal dinañ am fii ci Sénégal kon dëkk bi fan la jëm te gisuñu kenn ku génn def ab déclaration moo xam ci ministre yi ngir dànkaafu ngir mën a wax ak population bi fii ñu toll ni daal amul kilifa diine amul kilifa aada kenn ku génn wax ci situation pays bi xew nii mi ngi gën di metti ci askanu Sénégal ndax ñi ngi taal ay oto ñi ngi taal ay kër ñi ngi dàq ay policiers ay gendarme manifestants yi nag ñoo leen koy def jamono yi ndax leader bi nga xam ne mooy Ousmane Sonko gi ñu xañ àqam ak yelleefam duñu ko nangu benn yoon ginnaaw ba nga xam ne daan nañ ko ñaari ati kaso ci loo xam ne tegewul fenn ak jaay doole la ab dictature ak prison bi nga xam ne jàpp nañ ñii di waa opposition bi tëj leen fa ba ñu fees tell li ma war a Sénégalais yi fipp di wax ne démission de Macky Sall la ñuy sàkku fi mu toll nii fii ci Sénégal kon fii la Sénégal toll Amy Ndiaye yi député Benno Bokk Yaakaar daal dinañuy taal ak këram gi nga xam ne fa la dëkk jamono yi ñuy wax ak yéen